أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki waa daara ji ñu ngi amaan mbégte bu baax dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay yi nga xam ne moom lañuy faral di am ak yéen ay bés yu nekk di ci nafar téere bu am solo bi ñuy tuddee zajrul qulub an xubbi daaril xaluub te mawlaana sayid Seex Xaaji Malik Si alayhi ridal malik yaxal ko. jotaay bi paase ñu ngi taxawoon ak yéen wa ma yafalu lhaadi ljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dogal na ko ba jëf ko ci jaamam, loolu jaam buy dellu ci boromam def cee war a d'accord gërëm ko, xam ne ci yàlla la jóge, kon amul tànn. tey nag ñu war a commencé ci melal wi nga xam ne da koy melal àdduna, muy ay melokaan yoo xam ne ku ko xam rek war a bàyyee xel àdduna ba liy fàbbi waate ci àdduna du la fàbbi, ba liy gaar ñenn ñi ba ñu àgg ci seen borom subhanahu wa taala du la gaar. te muy mbir yu am solo nga xam ne rek da koo teg ci sunu kanam ñun ñëpp pour mën ñoo jàppale ba ñu mën a dund ci àdduna dund goo xam ne fiiraange gi nga xam ne àdduna nga koy fiir ñenn ñi, fiiraange googu ñun dinañ ci mën a mucc delluwaat ci sunu boroom subhanahu wa taala mat ko njaboot. nee na ala daaru dunya daaru nawka wa jifatun yujaadibuha fahdar bi tilka kalibu. ala dama ne boo ci bàyyiwul sa xel ma bàyyi loola ko ci. daaru dunya kerug àdduna giideey, daaru nawka mooy keru dof yi. ku xelam matul dong moo koy jàppeb kër di ci kër yi mu jaral ko lu ne. wajifatun medd la sax moom àdduna. yu jaadibuha dana ko xëccoo kaliibu ay xaj, faxdar na nga wattu bitil ka bokk ci xaj yooyee nga xam ne ñooy xëccoo àdduna. gis nga melokaan yi nga xam ne moom la jox àdduna, xam ne àdduna kërug dof la. ñi amul xel rek ñoo koy def kër mu jaral leen lu ne. wane tam kër àdduna gi ñu nekkee ak medd la, te medd ñaare ay xaj dong nga koy xëccoo. kon nag yow doomu aadama bi comme que doo xaj, nit nga ku tedd, wattul bokk ci xaj yooyu, ndax li lay boole ci xaj yi mooy nga ànd ak xaj ya di xëccoog ñoom àdduna. moo tax mu ne la faxdar na nga wattu bi tilka kalibu. ala innaha daarul gururi fa man safa lahu layshu minha fal kuduru aqibu. ala dama ne innaha moom kërug àdduna giidey daarul gururi mooy kërugu wor. day wor rek, ñam fasante woon ak ñoom kolere ñoom ñépp wor na leen tey. fa man safa képp koo xam ne teeyalal na lahu ñeel ko al ayshu dunduga, na ko wóor ne fal kuduru nex ga aqibu minha, aqibu moo cay topp. fa man safa képp koo xam ne teeyalal na lahu ñeel ko al ayshu dundu gi minha ci kërug àdduna googu, na ko wóor ne fal kuduru nex ga aqibu moo cay topp. maanaam dalaa bëgg wax foofu ne rek àdduna moom kum teey sa kanam ba nga jàpp ne war nga koo mën a jëfandikoo, na la wóor ne ak neex gaa cay topp rek. waaw lu mu la jox ci lu neex dana la jox lu toll noonu wala lu ko ëpp ci ay naqar. moo tax fii waxin bu
matale itam moom la waxe noonu, ndax wax na fa man safa, wax na itam fal kuduru. mu ne ala innaha naka moom àdduna kat, ala innama dunya sarabun biqiatin fa yaxsibuhu lwaami sharaba yajubu ilayhi masafatin wa iyahu lam yajid bi cheyin wa inna alxayna minhu musibu. mu ne ala innama dunya kërug àdduna gii dey sarabun njunux la bi qiatin gu nekk ci balaas rek. njunux moom lañuy wax ci tubaab mirage, mooy dooy dox ci kaw tali bi ñaare bu naaj bi xawee tàng am na looy gis mu nekk ci sa kanam di leer xat mel ni ndox. boo ñëwee ba àgg fa nga ko gisoon mu daal di toxu demaat feneen nga, booy xool rek saa yoo accès fa mu nekkoon rek boo sànneetee sa bët da ngay gis ne toxu na fa mu nekkoon ma nga feneen. àdduna itam noonu la mel, danal la maa ngi nii fii itam laa nekk, bu ko defee nag ngay daw saa yoo dawee ba àgg fa mu nekkoon rek nga yëg ne toxu na foofu ba ma nga feneen. waaw moom la wax ne fa yaxsibuhu dana ko jortoo addaami aji ki nga xam ne dafa mar asharaba ndox. bu ko defee nag comme que njortoo nga ko ndox, wala bokk aji mar ji njortoo na ko ne ab ndox la, yajubu nga gis muy daw di dagg ilayhi jëm ca masafatin ay distance wa iyaahu lam yajid bu demee ba àgg itam du fa fekk bi cheyin dara wa innal xayna naka dee minhu musibu moo ko ciy mujjee dal rek. dana daw ba àgg foofa du ko fa fekk, seenaat ko feneen dawaat ba àgg foofu du ko fa fekk. bu ko defee noonu lay def di def noonu ba dee fekk ko ca rek mu ne xareet faatu. daa di wax ne la asxaru min haruta maruta qaala da shafiun li kulli lmudnibina habibu. la asxaru moo dàq njaber moom àdduna min haruta ak marut. harut ak marut ñaari malaaka yoo xam yàlla leen wàcce woon fale ca côté baabi, nekkoon ñoo xam ne presque lan yore woon fitna la woon, parce que ku leen ko mos a laaj rek wax na ne la innama nahnu fitna. lii ñu yore nii de buñ la ko jàngalee ba nga xam ko itam boo wattuwul dana la génnee ci diine ba yóbbu la ci kufr. bu ko defee ak lu ñu doy waar ñoom ñaar mooy Haarut ak Maarut, si alxaaji Maal nee na àdduna moo leen gën a doy waar fuuf, ndax nee na la asxaru moo dàq njaber fuuf min Haaruta ci waajo ngor soo se ñu tudde Haaruta muy malaaka bu ñu dema Haarut ak Maarut. nee na qaala wax na daa lii ma la wax shafiun ka nga xam ne mooy ràmmu li kullil muslimina mboole seen bàkkaarkat yi xabibu soppe ba di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi loolu la wax. yonent bi boo liiree xadis daa gis ne wax na ne àdduna kat moo dàq njaber Haaruta ak Maaruta, te Haaruta ak Maaruta lañ amee woon du dara lu fitna. waaw ala xubbuha rasul xataaya jamiiha wa yulqi duna zahral wara ila bibu. ala dama ne xubbuha bëgg àdduna rek rasul xataaya mooy boppi ñaawteef yépp jamiiha mboole seen. waaw bëgg àdduna rek doy na ñaawteef. waaw koo gis mu bëgg àdduna mooy dajale na ñaawteef yépp wala bokk koo gis mu bëgg àdduna rek boo wattuwul ñaawteef yépp bu mu ci mën a doon rek dana ko mën a def xëy dana mën a xëy bés def ko, ndax bëgg àdduna doy nag ñaawteef. moo tax mu ne wa yulxii dana sànni labibu ku am xel àdduna zahral wara ca gannaaw a gannaaw. ki am xel même bu àdduna présenté woo ci kanamam da koy téye ci loxoom sànni ko ca gannaawam, wan ko ne ko du yow laa soxla, waaye borom bi nga xam ne moo la bind kooku laa soxla. gis ngeen fi ay nit ñoo xam ne tey jii ni jaxasoog àdduna maara day taali,
waaye nag ñi nga xam ne dañoo am xel dañoo mujjee àdduna boobu sànni ko ca seen gannaaw wan ko ne ko du yow lan soxla waaye borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo la bind moom lan soxla. moo tax mu ne wa yulqi dana sànni labibu ko am xel àdduna zahral wara yi ca gannaawu gannaaw. zahra mooy gannaaw, wara moom day fedd li muy wax rek. mu ne àdduna boobu nag ajuzun farukun fi thiyaabi arubatin gururu dunal madina qablu ajibu. xam naa ne moom melokaan yi muy jox àdduna moom ku ko dégg te bàyyoo ko xel bu baax a baax doo mosoo wóolu àdduna. moo tax mu ne ajuzun moom àdduna am màgget la boo xam ne farukun dafa laxasoo fi thiyaabi arubatin ci yore yërey jongoma, yërey seet. màgget na ba xobi daas ko waaye naa pentir yaramam diw ko ay mbir sol ay yére yoo xam ne yërey jongoma la ba boo gisee yàpp ne gone gu ndaw la, waaye fekk nag màgget bu xobe daas la. soo cay dugg rek sa yaakaar di tas. moo tax mu ne ajuzun màgget la farukun boo xam ne dafa laxasoo fii thiyaabi arubatin ci yorey jongoma wala yorey seet. mu ne nag xururu duna wër gi àdduna war almadina ña nga xam ne ñoom ñoo jiitu qablu lu jiitu lii ajibu yéeme na. waaw comme nag àggoo foofa nag ngoon nga bàyyee ko xel. àdduna waragu la wala boog fam jaarale ña nga xam ne ñoo la jiitu jotul la faa jaarale. kon teeyal te def ndànk rek. waaw teeyal te def ndànk bañ koo topp, ndax boo koy topp rek dana la fàbbi. loolu kenn mënu ci dara. ndax wa in adxakat yawman sa tubki bi suratin wala xayra fi ladati baadu lahibu. wa in adxakat su la reetaan loo yawman bés sa tubki dina la jooyloo bi suratin ci lu gaaw a gaaw. wala xayra yiw nekkul fi ladati ci ay bànneex yoo xam ne baadu lahibu tàkk-tàkk sawara moo cay topp. bànneex boo xam ne aw naqar moo cay topp te naqar wa tolloo naag tàkk-tàkk sawara jaru ko de mbokk yi, jaru ko mukk. waaw kon bu ko defee xam naa pour bañ a guddal mën nañoo taxaw foofu rek ci wa in alxakat yawman su la reetaan loo ab bés sa tubki dina la jooyloo bi suratin ci lu gaaw a gaaw. wala xayra yiw nekkul fi laddaati ci bànneex boo xam ne lahibu baadu wala baadu lahibu sawaraa cay topp. ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rek di dimbandikoo li Cheikh Alxaaji Malik di wax pour mën a jàkkaarloog àdduna jàmmaarloog moom xeex ak moom ba ni muy def gaa yu sàggan yi duñu def noonu. in uridu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.